minal xadimi ilal xadimi mbokk yi ànd leen ak site bu am solo boobu nga xam ne moo leen di présenté lépp loo xam ne moom ngeen di soxla ci mbirum Serigne Touba Xadimu Rasul sunu sang bu tedd. عزمتني ربي من بوظا من خداري بوكو ديفو نغا خاطني بريدا لسا داغ ما دي وو موتاخ دا ngeen yeen ay modèle couleur ngeen fexé man kenn ku ne sonu ci waaw bu ko defé di am solo ma len nga man ko ak len qaat ak li ngi melni mi ngi melni ak ya kitabal yooyu la yooyu mooy lañ fay waaw yaa kitaabal kariim anta habiibi wa qaliili wa qad kunta tabiibi di mi ngi la jàngale ay tonni ak téye ak way ci suuf ak sulli njàng yëpp la jàngale waaw loolu la jàngale mi ngi mel ni ba tey yu bari na dafa bari yoo xam ne dañ ko si woon suñu yooyu boo koy def topp ko arrêté noonu da ngay mi ngi mel ni ak kii yàqin bi naan teg ci ginnaaw bi ak yàqin bi waaw yàqin bi da ci am ak madal ak si alifal madal qabiru liwal kabiru malaya madal qabiru liwal kabir di métti rek boo koy tàmbalee di ko entraîné da nga gis yaa ngay nekkaat ci beneen xarmu bi ndax day métti da nga gis ne ngeen najoo ni mu méttee ci biir waaye boo demee bay jàng rek lay feeñ ngay gis ni moo war a boo duggee boo ñëwee saba saqima nafal alima qaadal qadama ila najaay xaataka ak saba saqima nafal alima xaadal qadima ñu bëgg naa xaadal qadim waaw léegi loolu la ko waral mooy dañu tudd moom seen baat loolu moo waral yooyu ñu def moom mooy am jafe-jafe yu ci biir rasul waaw loolu moom dëgg yoro yu leen si sax jàmbale ma ba do ci yàgg ni ma nabi wa rasul ni ma la jaada bi sol lana bera bihil jamil min sikri wala qami القطار يوم تها رفي رجال يوم رداء والوجال waral mbokk yi minal xadimi ilal xadimi TV jagleel leen ay programme yu am solo yoo xam ne da ngeen di mën di bànneexu ci xéewali ku tedd ki Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Xadimu Rasul topp leen ñu kon ci suñuy émission suñuy reportage